لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هاد خاده الإلهام خط أبديا لي ما له بهام بدل لي اليوم برب القيب أعاسني ممن خلوا وقيب. moo ñu jox instruction pour ñu ñëw fii muy le préfet sous-préfet Djibi Diallo di sàkku nuyoo yooyu nga jottali ko ci sëñ Abbas ibnu maam Thierno Birahim ñaan yàlla guddal fanam lool di yàq sàkku it nuyoo yi itam nga jot ko ci sëñ Mouhamadou Mountakha Bassirou xalif général des Mourides di la sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne amal nga ko dëgg yàlla sunu xol dafa sedd sunu xel dal ndax bu leeru maam Thierno Birahim taxawee lu ni mel wax dëgg yàlla dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin waaye mooy li war duñ si gudd naam ndax sëñ bi wax na ko sànq su doon suñu sàgg dañuy toog rek di déglu ko sang bi muy wax joo xam ne ji wax dëgg yàlla dañ koy jël comme ab bind xam ne wax ji gàtt na waaye am na solo goog foo ko takk weesu na ko balay sa ñu ngi ñaan yàlla guddal fan wi yàggala lool suñu kanam dañuy jukki rek ñetti yëf di tax suñu xol gën a sedd ndax leeru maam Thierno Birahim bu taxawalee lu ni mel dañuy wax na lu war la ndax jàng nañ ci taarix na maam Thierno ku tedd ki moo ko jàngal ba xëy na ko bàyyil mu am ñetti mission yoo xam ne dafa doy sëkk rek ñëpp war a dëgmal maam Thierno mooy ba natt bu jógee sunu borom gasale ku tedd ki ak nasaraan yi laata muy dem maam Thierno la yebaloon Ndar mu dem taxaw fa taxawaay boo xam ne fii foo ko takk weesu na ko jàng nañ ci taarix ba mu ñëwee kam fa fekkoon mu doon ndawal buur ba dafa tegoon plate ngir mu teg lettre ba ko ku tedd ki tegoon mu ne ko ki ma yebal dafa wax sama loxo ak sa loxo kon loolee matuwaay googee lu jar jàng la. beneen bi si topp it mooy 1895 ba ku tedd ki di génn Mbàkke Baari dem yebaloon maam Thierno mu jógee Ndar ñibu ba muy wàcc lam dénkoon maam Thierno lu am solo la ndax jégg naa si sëñ Mbaye Guèye Syll muy wax na bis bay ku tedd ki génn Mbàkke Baari bëggoon a delluwaat si kër gi tudd suñu borom xamal na suñu borom araamal na ko mu delluwaat si biir kër gi wax maam Thierno mu génn bagage yi boobu sëñ Fallou si saayir tout tànk la maam Thierno nu mu doon doyee mu naan xool leen bàyyi Thierno nu muy doyee te boo demee si Assirou ku tedd gi mu ngi naan dañ maa xaajaleeg sama njaboot dañoo tas samay kër xaajale ma ak sama njaboot te dara taxaw ko li mooy namm gi nga xam namm na ko liggéeyal ku tedd gi muy yent bi alayhi salaam ndax jëmm boo ko xaajalee la ko gën a jege muy ak njaboot njur sax dañ koy tur ndax ku baax gi moom bëgg na ku tedd gi yent bi alayhi salaam bëgg goo xam ne gi dafa far si moom bëgg ak njaboot bëgg lu ne waaye des ko sa askanele rek maam Thierno taxawaay ngi tedd yi fi teew yëpp jóge Daaru Musti jóge Touba jóge béréb yëpp ñëw wuy si woote bi ñu woote fi tey ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu daayira maam Thierno Birahim ak daayira di faaxi maam Thierno ak taalibe am di jàmmi Serigne Moas Mbacké yi nekk fii Ndakaaru yëpp ak Touba ak Pikine ak fépp ñëpp ñi nga xam ne Kaolack sëñ Ibrahima Sow mi ngi noonu donc ñi ngi delluwaat santaat ñëpp ni ko sëñ Moustapha Guèye ak ñi jiitu ñëpp waxee wax dëgg neex yàlla wax ji rafet na mëtale na ba nga xamee ne bi daanaka di ci dolli leneen te guddi na mën na sax xaw a ñàkk waaye dellu si fàttali li waraloon bés bi yaakaar naa wàññiwul dara ndax sëñ Moussa Gueye wax na ko sànq bi muy wax ni novembre 89 la ñu tàmbali woon xalaat bés bi lu ko jiitu woon sax jéemoon nañ ko def 4 avril 1984 fële ci rue 25 angle 6 booba yaarax mu sëñ Koso Asulo ma nga fa woon sëñ Moutla sëñ Cheikh Fati Fall sëñ Modou Aw Balla Gueye sëñ Cheikh Aw Balla Gueye ak sëñ Modou Gueye imam moom bu Parcelles nga xam ne ñoo sëñ Moutla ñoom ñoo àndoon doon jàng fële ci réewu Soudan yooyu ak Égypte Misra ba dellu si waat dajawaat fii ci Ndakaaru ànd kook suñu sang boobu di Serigne Moas ñu defoon fa ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ba léegi band yi mi ngi ñu denc xam naa bu soobee yàlla danañ ko génnee ndax nit ñi mën ci jariñu waaw dafa di bande magnétique yooyu nag nga xam ni ute naak léegi li gars yi di utiliser clé yeeg yi ñuy jëfandikoo yooyu
moom moo tax waaye bi ñu tàmbalee cant gi daal sëñ bi bokkoon kook ñun yi lay loolu moo doon ànd nañoo ak Serigne Moise depuis 1978 ànd ak moom ci àndin bu rafet ci ànd woo xamee ne bi daanaka léegi-léeg sax da ngay dem ba da nga naan xëñ na sax bu fekkoon dafay am luy rawuk taalibe da nga naan xëñ na ëpp nag taalibe diggante taalibe ak sëriñ waaye sëñ Moise daal mook magam jooju Cheikh Moutala daanaka ñun daawuñu sax ràññaatle ñaari jëmm yooyu pour ñun jenn jëmm rek la ñu woon ni ngeen gisee nii soxna Bintu ànd kook soxna Maam Faati moom daanaka ñoom ñaar noonu la ñu meloon rek daawuñu tàggoo benn yoon xanaa li fi sëñ bi génnoon dem jàngi sëñ Moutala génnoon dem jàngi dellu siwaat waaye bi mu dellusee ba keroog suñu borom di def li muy def ñoom ñoo ànd nga xam ni kon maanaam ñun ñaari jëmm yooyu mosuñu jàpp ni ñaar lañu waaye dañu mës a jàpp ni kenn rek lañu waaw te loolu itam gis nañ ko ci njaboot gi di ko doxal sunu sang yu tedd yi toog fii léegi dégg ngeen kàddu yu rafet yooyu Cheikh ma génnee léegi yooyu yëpp maanaam day sedd suñu xel day sedd suñu xol day dal suñu xel ndax wax dëgg neex yàlla nii ñu leen gisee ngeen taxawee ni maanaam lu mel noonu rek la ñu gisoon ci seen wayjur yi bi ñu àndeek ñoom muy wallaahi sëñ Adama ngi naan mën na ko seere bi ñu toogee fii di waxtaan sànq ba léegi lu mel noonu la may fàttali yoo xam ne taxawaay yu Serigne Moise taxaw waaye dama jàpp ni comme ni mu guddee xëñ na tey du fi xaj di wax yenn wax yi waaye daal suñu kàddu mu gudd mu gàtt kàddu cant la ak ngërëm cant ak ngërëm dafa di bés bii bi ñu ko tàmbalee ba léegi am na jëmm yoo xam ne dañ ko ànd ak ñun di ko def ñu jiital ci waa koñ bii nga xam ne fi lañ koy defee muy njabootu kër Alaaji Umar Kan gi ñu jiital ci suñu bàjjen Xadi Kan di njabootu soxna Penda Diop mi nga xam ne moom it ci way daw yi la bokk ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko njëggal ak yéen ma ne moom ñi mu nekk ndool barsàq yépp di ko ñaanal njabootu soxna Satu Fall di ko ñaanal te suñu bàyyi mon ñaan moom it déggal naan mon ñaan Moodu Njaay bàyyi Moor Njaay nga xam ne moom it sëñ Modou Awa Balla lañ ko tuddee woon moom wax dëgg di ko ñaanal njabootuk Fatou Fall njabootu Khady Gissé Betty Dramé bu ñu limee daal amaana mën nañu juum maa ngi bëgg a fàtte Moustapha Sow ñooñu ñëpp nga xam ni bi ñuy tàmbali fii mu jafe woon lool ndakaaru xatoon lool nga xam ni tey léegi lu mel nii boobee jamono kenn xalaatul mën a def lu mel nii bien que tali bii ñu nekk nii daan naa ko wax ay kasak sax baare nañ ko di ko fi def kasagal ay njulli def nañ ko fii ci kaw tali bii waaye bi nga xamee ne bii maanaam murit yi bëgg nañu taxaw fii def cant gu mel nii daanaka jafe-jafe bu ne daj nañ ko waaye ànd ak jàmbaar ju mel ni Serigne Moise moo ñu may lu mel nii ñu mën ko fay def moo tax biñ ca àggee ñu ni faw dañ koy sant waaw cant googu ma doon sant nag ñi nga xam ne moom lañu doon àndal di ko def ba tudd ci borom kër yooyu yëpp ñu doon àndal danaa ci tudd ku mel ni Diop si Demba Diop si nit ñi dañuy yaakaar ni boo ko tuddee politique mooy tax sax déedéet mais dañu am ak moom wóllëre goo xamee ne gi boobee ba léegi mi ngi koy doxal te moom maanaam yàqu ci lenn bés bu at mu ne bu ñu waree def bés bi dina ci def dem ci ba jeex ànd ceeg ñun ba mu jeex tàkk te it nag daan naa dégg Cheikh Abdou Khoudoss daan wax naan maanaam nit nag ñaari bés lay am bésu bànneex ak bésu naqar ku ko bokk ak yow ku ne moom daanaka mëtal na alors donc moo tax Demba Diop moomu mënuñu ko ñàkk ñaanal ndax ku amul lu dul benn bés ci at mi ndax ba ñu waxee sëriñ bi ne ko dañu bëgg a sant mu ne sant moom jamono ju ne mënees na ko def waaye kenn ku ne sañ na ci biir at mi nga tànn benn bés jël bés boobu di ko jagleel cant googu loolu bokk na ci li waral bés bi donc ku mel ni kooku warees na ko sant bu baax a baax war nañu sant suñu jeneen rakk joo xam ne sànq rek la fi jógee muy Cheikh Mbacke Lo nekk moom it directeur fàtte naa agence bi mu jiite sax waaye moom suñu rakk la taalibe la doon juddoo ci yoon wi ñu tuddee ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu juddoo fii màggee fi yaroo fi boobee ba léegi wax dëgg neex yàlla ñu ànd ak moom ci àndinu ay mbokki taalibe rek waaw malgré que fonction politique yi mu am mais loolu dafa ñëw en deuxième position mais loolu kilew ko donc noonu la ñuy sante itam ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci mbir mi
ñi am na ci ñoo xam ne ci daayira bi la ñu bokk suñu borom def tey ñi ngi nekk bitim réew danaa ci tudd ku mel ni soxna Adama Diop danaa ci tudd ku mel ni Cheikh Gueye Cheikh Anta ma nga Washington léegi moom it keroog rek yónnee na lim bu takku wane ni maanaam sori na waaye xelam ak xolom yëpp mi ngi fi waaw li ko war ci bés bi yëpp mu def ko donc ñooñu mënee su leen ñàkk tudd ndax tam dana doon soññe te it dana def loo xam ne day tax ñu delloo njukkal ñooñu ci kii leen donc waa daayira bi yëpp daal ñi ngi ànd ak man di sant ñëpp ndax am na loo xam ne boo koy def nit ñi bàyyi seen lépp ñëw wuy si la donc wax dëgg neex yàlla mel na ni maanaam ak cant lu lay war la waaw donc ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal te loolu xam naa lañ ca war a def dañ koy bàyyi ak sëriñ bi Cheikh Ahmad bu jëlee kàddu gi xam naa dinañu leen santal dinañu leen ñaanal waaye ñu jukki ci woon ñooñu wax leen sëriñ bi maa ngi ñaan dafa am kuréel goo xam ne dañu ko fi sos bu yàggul dara mi ngi tudd kuréelu Abdullahi wa Xaadimu Rasul xam nga taalibe murit ci sëriñ bi dañu kéemaane dañu nekk ñoo xamee ne ñi maanaam seen pas-pas daal doy na waar foo ko takk weesu na ko te am na fi ay maanaam jaar-jaar yoo xam ne jaar nañ fi yu bari lu mel ni fédération des jeunes mourides ci jamono jaaroon na fi ñu def ko fi yooyu yëpp muy loo xam ne lu am solo la ci jokkoo gi ak maanaam booloo gi waaye sunu borom def loolu jàll ñu taxawal tey Abdullahi wa Xaadimu Rasul def ko mu nekk loo xam ne dafay rëkkale daayira yi nekk diggante plateau Médina ak Gueule Tapée daayira yi fi nekk yëpp ñoom ñoo dajaloo yaakaar naa laal na ba ay Colobane ak yu mel noonu su ma juumulee ma bëggoon ñu may leen ñaari minute rek waaw sëñ Maam Thierno Ñang sëñ Maam Thierno Ñang wax ci turu kuréel googu ñu may ko ñaari minute rek mu wax ñu kuréel boobu nu mu demee lan moo ko tax a jóg ak lan lañ ci fas yéene parce que bëgg nañu buñ demee ba ca kanam mu nekk loo xam ne lii dina gën a yaatu gën a weesu fii te ndimbal lay doon yaakaar naa ba ñuy sos daayira ba ko sëñ Cheikh Mbacke doon xalaat maanaam lu mel noonu lañ ci jublu woon meneen taalibe yi jàppante taalibe yi di jàppalante taalibe yi di dimbalante yaakaar naa loolu la woon te wax dëgg neex yàlla kuréel la boo xam ne bi am na solo lool am na mbir yu bari yoo xam ne ñu ngi ko fay tasaare di ko kiree sëñ bi kon yaakaar naa man mën naa tënk foofu rek li ma waroon wax daanaka li ci bari wax ngeen ko maa ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Maam Thierno waaw ñu jox ko kan waaw mu ñëw nii ci kan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew yépp maa ngi leen di nuyu ci turu kuréelu Abdullahi wa Xaadimu Rasul di jiital ci nuyoo boobu sunu sëriñ sunu kilifa di sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Mawaas Mbacke di ciy tegit mbokki boppam yi nga xamante ni ñoom la àndal nekk ci bâche bi ñu ànd ak moom liggéey bu sell bu tedd wii di jàllale nuyoo bi itam ci sëñ Alaaji Jóob mi ak bépp mbokki taalibe boo xamante ne moom la àndal ci liggéey bi ci njiitalug sëñ Ahmadou Mbacke mi ma tudd léegi nuyoo boobu yi nag dañuy tànn nuyoo bi nga xamante ni jàpp nañu ni mooy nuyoo bi gën a sakkan gën a rafet te gën a matale te tënku ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu li nga xamante ni moom looy li ñu bëggoon a jàllale te kuréel gi yabee ñu ko moo di ni kuréelu Abdullahi wa Xaadimu Rasul googu dafa nekk kuréel goo xam ni dañoo lëkkale mbooloo yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi wër Médina muy gox yi nga xam ne sëñ Alaaji tudd na leen léegi duñ ko baamuwaat nga xam ni li nga xamante ni moom mooy yillay seenub liggéey mooy feeñal dundal ak wéyale njàngaleb Sëriñ Tuuba ndax ku ne xam na ni gox yi nga xam ne moom la ñu nekkee li nga xamante ne moo fi nekk wax dëgg yàlla képp kuy wayjur wala képp koo xamante ni namm nga lu baax xaw ngaa tiit ci li nga xamante ni moom mooy li fi am
looloo tax nag mu am ay jëmm yoo xamante ni dañoo boole seen pas-pas lëkkale seen i yitte fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci anam googu ndax ku ne xam na ni ci yoon wi nii Serigne Touba de lu ko nit mën saa na mën a defaral ko ay nit ba marale leen ak seen i boroom marale leen ak seen boroom te ñuy xeñtu liggéey Serigne Touba bi looloo ko gënaloon lépp. looloo tax kuréel gi tënku ci wàll googu ba daanaka suñu borom dimbali ñu sax mu lëkkaloo ak li nga xamante moom la sëñ Mountakha Mbacké yàlla na yàlla yokk taxawaayam yàlla yàggal ko fi te wéral ko te naal yi nga xamante ne moom la naal itam mu jëf ko ba matal ba naalaat yeneen ànd koog mbooleem taalibe yi lii mu woote nii dafa mel ni dafa dëppoo ak loolee nga xamante ne moom la kuréel gi bëgg dund tax na suñu borom jàppandal ñu ab pàkk boo xamante ni mu ngi fii ci Gibraltar nga xam ne li nga xamante moom mooy pas-pas mbooloo mi mooy def ko institution boo xamante ni Xaadimu Rasuul lay tudd te lenn taxu ko jóg lu dul jàngal ak yar kem li nga xamante noonu la ko sëriñ bi digle woon te sëñ Saliou Mbacké ñëw yeesalaat loolu itam ci li nga xamante moom mooy ndaw ñi loolu moom mooy yittewu kuréel gi xam naa ni jot gi du ko mayee lool ci baas yi fii ndax xat na waaye ñu xam rek ni loolu moom mooy yëlla yi mboolu moom nga xamante moom moo taxaw nam ma liggéeyal Serigne Touba ci anam gu demee noonu xam naa ni kon sëñ Mangone insha allahu taala bu fekkente ne dina am loo xamante ne mën na ko ci yëgale rek bu ko defee ñu delluwaat micro bi insha allah. daanaka wax ji ferenkulaayul li ci amoon solo yëpp wax nga ko xanaa kay di leeral nit ñi ni loolu it ban koy sos dañ cee am ndigalu sëñ Mountakha Mbacké ca Poroxaan mu jox ko délégation bi fa demoon sàkku ji ndigal loola. gannaaw googu itam kilifa yi nga xam ñoo ngànk doole yoon wi fii te nekkal ko fi lu mel ne que Mbàkke yu fay ak ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp ñooy baatu sëriñ bi yëgoo nañu ak ñoom ba ci jaraafu dig-digal bi boobu léegi nag mu war a tolloog ci at ñi ngi wër di jottali yóbbante boobu muy li nga xamante ni Abdullahi wa Xaadimu Rasul Abdullahi wa Xaadimu Rasul nag dafa tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu delluwaat tënku ci xusnu mahaabi allazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa husnu mahaabi rafetal diggante daayira yi dañoo nekk 77 lañu tàmbalee fii mu am loo xamante ni suñu borom yëngal jamono jeunesse bi wuy ji Serigne Touba jël seen responsabilité ci diine di ko dundal ci gox-goxaan yi daayira yi bi ñu ko xoolee war na dégg lu tamat téeméeri daayira wala yu ko ëpp ci environnement Médina bi wante bu ñu waxee tamit environnement Médina ak li ko wër la ndax mbirum Serigne Touba luy law la luy yaatu la danu ni moo tax ñun rassemblement des daayira de Médina et périphérie bu ko defee ñuy yëgoo di ànd di nasandoo di noccandoo ndax fii àddina toll ci évolution problème d'environnement la te suñu environnement bii dañ ko bëgg a mouridiser suñ ko mouridiser wul leneen moom ko dañ ko bëgg a rythme ci xasaayid yi rythme ko tamit ci harmonisation maanaam jokkale daayira yi ndax daayira yi kat baax nañ lool mais dañoo sëgg rek ci seen kër ci seen roq te it ëllëg yowmal xiyaam mën nañu am yaraange Sëriñ Tuubaa nan ngeen dundale woon seen diggante ndax yéen a ngi woon demante ndax yéen a ngi woon dimbalante ndax yéen a ngi woon taxawante donc kon usnu maha bi boobu nga xam suñu borom mi ngi koy wax ci sóoratu Raad yi di askanaleel Tuubaa ñi nga xamante ni tënku nañu ci imaan billaahi ñu gëm yàlla lanu topp ci l'islam it gi ponk l'islam yi mais taxul ba tey ñu askanaleen Tuubaa lu dul rek ñu dugg ci ihsaan buy troisième dimension l'islam ihsaan googee nag moo fa la ngañaay la nekk ndax liggu suñ jërëjëf ci kàddu yu am solo yi nga xam ni xam naa waroon na fekk jataay bi xaw a yaatu tuuti ndax kilifa yi dana war a yeewee ko rek jëm ba booru Touba te xaw naa guddi waaye lii lu am solo loo xam ni jàpp naa ni waa Lamp Fall ngi fekk yooyu lu war a tas la ndax soxal na murid yépp ndax jëf ju àndul ak xam moo pënd bu ñu wasaare yem kon loolu itam jàpp naa ni lu am solo la ñu ngi leen di sant te Bismillah. Après avoir rendu grâce à Allah subhanahu wa ta'ala et son prophète Mohammed, paix et salut sur lui, nous formulons des prières au nouveau Khalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké,
qu'Allah lui donne une longévité jusqu'à ce qu'il termine ses projets et chantiers. En formulant des prières à Serigne Sidi Al-Mukhtar Mbacké, qu'Allah lui accueille dans ses plus hauts paradis. Amin. Nous saluons le Khalif de Darou Mouhty, Serigne Abbas Mbacké. Nous saluons également Serigne Moustapha Habsa Mbacké, Khalif de Serigne Modou Awa Balla Mbacké. Nous saluons aussi Serigne Muntaha Mbacké, Khalif de Serigne Cheikh Fati Fall, sans oublier notre wasila, notre guide, notre ami, notre jawriñ Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, ici présent, plus connu sous le nom de Serigne Ahmad Mbacké, Khalif de Serigne Mouass Mbacké, et tous ses frères et ses sœurs, ainsi que toute sa famille. Nous remercions également tous les invités ici présents. Nous vous présentons nos vifs remerciements les meilleurs à toutes et à tous. Aujourd'hui, je prends cette parole au nom de toute une fédération, le Daïra Hizbullah de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, en étroite collaboration avec le Daïra Rifahi Mam Thierno Birahim Mbacké, et cette parole sera la parole de toute une entité et sera destinée uniquement à la jeunesse voulant acquérir à la connaissance et du savoir. Cette année, nous allons parler à la jeunesse, un maillon fort pour un pays en voie de développement, tout en basant sur les écrits de Cheikh Al-Hadib, plus particulièrement un de ses écrits intitulé Kun Katiman. C'est un poème de 8 vers qui résume la vie du jeune, le jeune mouride en particulier, car il lui permet de mieux s'adonner et s'organiser sa vie ici-bas et au-delà, de gagner et de réussir ses plus grands objectifs dans ce bas monde. Ainsi, le poème est la suivante. Essaye toujours de se cacher, toi qui es à la quête du savoir. Ainsi, tu t'épargneras les épreuves et les peines et de la détermination. Ainsi, tu dépasseras ta génération. Ne te plains pas tout le temps des épreuves qui t'accablent. Sois courageux et agis de telle sorte que les gens croient que tu ne manques de rien. Car la science n'est jamais octroyée à quelqu'un qui craint la faim. Sache que Dieu élève son serviteur qui fait preuve de patience. Toi qui veux acquérir de savoir, révise à chaque fois, à chaque instant. Je plains celui qui. Toi qui cherches le savoir, ne cherche pas en même temps de l'argent. Car le Créateur tant pour moi, pourvoit aux besoins de celui qui est en quête de connaissance. Crains Dieu et suis sa religion qui est l'islam. Car celui qui désobéit à Dieu et celui qui fait du mal à autrui ne détiendront jamais la connaissance. Éloigne-toi des jeunes filles en âge de se marier et celles qui sont déjà mariées. S'approcher d'elles conduit au mépris, à la désobéissance et à la perdition. Ne sacrifie pas l'au-delà pour ce bas monde, ô fils d'Adam. Donc il est clair que quiconque échangera la lumière pour l'obscurité le regrettera. Jërëjëf Borom Touba, jërëjëf. jërëjëf sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant bu baax. njabootu Sëriñ Touba ñi ngi fépp, ñi ngi ci askan yépp, ñi ngi ci famille yépp, ñi ngi ci mboolem foo dem ci àddina bi. kon jàpp naa ni ñi koy seetaan te wuute jataay bi dana mel ni ñi ngi fi woon ak fu ñu mën a nekk ak langage bu ñu mën a dégg, jàpp naa ni dinañ ci mën a jariñu. kon ñu ngi lay sant te di la gërëm bu baax. di sant bu baax ak gërëm Serigne Modou Kara Mbacké moom maam Thierno Mbacké borom Daaru Noreyni mi ngi nii toog ànd ak Serigne Abdourahmane sama xarit
moom sëriñ Abdourahmane Mbacke moom sëriñ Abdou Khoudous. Cheikh Mamadou Mourtada mi ngi may wax léegi ni ma sëriñ Modou maa ngi koy sant di ko gërëm ndax tey bis yi bari na lool ci dëkk bi itte yi bari na lool waaye seen diggante yéen ñaar samedi ak dimanche la bis doxu ci ngeen jàppante te seen maam Cerno Birahim rek tax yóbbante dama kàddu yi cant léegi ni ma naa la sant gërëm la ndax xam na li nga bàyyi lépp ñëw teew noo ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba sunu borom defal la tawféex te guddal fan wi te wéral cër yi Serigne Khadim Kamal barki démb ñu nag yow Géejawaay ndaw ñii toog kenn ku ci nekk boo xalee yàlla am na ci lu mu nekkoon lu jiitu mu di la xam waaye tey koo ci gis mi ngi kurus mi ngi jàng xasida boo ko joxee kaamil mu wàcc ko ab xolam boo ko ubbee Sëñ Tuubaa rek nga cay fekk noo ngi lay ñaanal sunu borom defal la tawféex bu baax. waaw kon dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Assane Diouf mi nga xam ni jàpp naa ni ma ko waxee ci Serigne Alaaji léegi ñun ñëpp ràññee nañu ay kàddoom ci jataay bii miin nañu ay kàddoom it. Serigne Moise Mbacké moo ko daan def ak ñun cant gi nag du Serigne Moise dafa bëggoon sant rek di sant dafa amoon lu tax mu jóg ndax xatal gu ko autorité yi xataloon fii ci dëkk bi foo teg carton lal bëgg a sant ay alkaati ñëw jële la fa sëñ Moise bàyyiwul ba première audience am ak président Abdou Diouf ñu fasante kóllëre Abdou Diouf ni ko loo bëgg sëñ Moise ni ko sant Serigne Touba foo ko bëggee mu ni ko fa ma ko daan defee ñi di ko tere te bëgg naa nga ñëw ci Abdou Diouf muñ ni ko ma ñëw mu ni ko waaw mu ni ko dinaa yebal koo xam ni kii bu ñëwee dina mel ni ñëw naa loolu moo tax ministre de l'intérieur di dem ci gàmmu yi di dem ci màggal yi waaye ay cant benn rek la fi daan ñëw muy bu sëñ Moise fii la daan toog ministre de l'intérieur bu fi ne Abdourahmane Sow Djibo Ka parmi tant d'autres Serigne Moise nag suñu borom dogaloon na ci moom da ngay bëgg a mel ni moom rek waaye moom bëggul mel ni kenn man lu ma xam laay wax te at yi demeewul woon noonu waaye fulla ji ak fayda bi ak bëgg ñépp nag bëgg ñépp sëñ Moise taalibe bi jullit bi ba ci yéeféer bi daf koy jox cëram sëñ Moise nit ku baax la yàlla na yàlla yokk leeral ku réfléchir la tamit ci àdduna yooyu sax bu ma ko toppee day ëpp yàlla na yàlla yokk leeral yéen ñii yàlla na leen fi yàlla bàyyi sant Serigne Touba nag moo ko jaraloon loolu sant Serigne Touba Serigne Moise musul am caaxaan ci leneen Serigne Touba fa mu ko tegoon tegu fa kenn bu fa tegee Serigne Touba ba pare nag leneen door a ñëw wala keneen ñëw waaye ñun noonu moom lañ doon dund ak moom fii Serigne Touba jaral na ko lu ne Serigne Touba moomu nag ci laay wax ndax dëkk bii maa nga dëkk man avenue Lamine Gueye Angle Faidherbe fa laa juddoo 12 mai 49 du ma nangu ku maase ak man gën maa xam Dakar amul ndax ba mu juddoo ba léegi dofuma ci diggante bi maa ngi xoolee boo génnee autoroute ba ngay dem Sandaga nous avions la seule famille mouride sama bàyyi tudd Mas Diouf man dóor nañ ma coup de pied ba tey ni ma doom muur bamba bu bon bi boobu waa dëkk bi du ñu wax murid muur bamba la ñuy wax dama ko daan nëbb sama papa ndax man sama papa ancien combattant 98 la woon paa yi dañ ko ragaloon ba pare muy taalibe Gaynde Fatma man sama bàyyi moo daan toggal sëñ Mudu Musaa Mbàkke ba pare muy Lamine Liste doon ancien combattant dégg tubaab am xaalis
kon foog ñu ragal ko. am na góor goo xam ne gii mus nay saraxe ngeen baal ma rek ci waxtaan ba ma ñëw ŋaang defe dafa ma jox soow mu dóoru ma kudd fii ni ma nangamtaanal sa bàyyi du jur lu baax murit yu bon jigéen doom ku yóbbu laaj yàggul ku yóbbu laaj ko Ablaye Diop Matar grand sëriñ keroog ñoo rangandoo ku tudd Astu Ja nelaw ni mi ngi ci armeel yi moo wax keroog ni jëndal ma ñetti 50 nu soow ak ñaari 50 nu suukar ni ma noppil bu ko wax sa papa boo ko waxee da koy fetal jamono dox na ba góor googu fekk ma sama bureau wallahi azim di ma jooytu waxi tabaski ma wàññeeku làmb tiroir bi jël 30 000 defal ko ci biir enveloppe jox ko mu dem murit dégg na lu ne fii dëkk bii nag war nañu wax kuy sëñ Tuuba isa sakartu saalikal mabita wa saalikal lamina wa sabota fii laylatul jumaat lañ ko dugal ci néeg bu lëndëm naan ko làmbal daam làmb dajul lu dul ay gobar ki ràbb nee na am na fa ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanul lu dul ci leer yàlla kooku nee na gis na fa suñ maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara gis na fa Rasulullah déy na ko lool kenn du ko xam billaay c'est le 21 septembre 1895 fii ci Dakar yàggul l'histoire est là ñu dugal ko ci gaal gu tudd ville de Pernambouc sànq rek maa ngi koy wax dafa am ñuy wax te duñu liir il faut lire ku dul liir doo tukki foo werantee yaa tooñ il faut lire sëñ bi musul dugg ci biir port bi mool un sëñ bi musu faa dugg booba fàkk nañ port bi waaye port bi booba xóotul dragué wuñ ko pour mu xóot gaal munu fee dugg gaal gi yóbbu sëriñ bi ma nga taxaw au large de Dakar tudd ville de Pernambouc Brésil la jóge woon ñu def ci café mu war a jël sëriñ bi yóbbu ko acheminé ko en Afrique centrale sëriñ bi bind na saqiiratun saqiir gaal gu ndaw la ak gu mag ci gu ndaw gi lañ ko dugal joo ko mu dem ca gu mag ga foofee la liggéeyee xasid ak jaalibatu muraqib Musaa Ka wax na ko maa ngi toppandoo josóol li mbind mi bu delsee ci man te tooy raafal nga xam ne sëriñ ba mooy aarif keroog la Cheikh Bamba jël mbind ma sànni ko ca wal ma ñu dugal ko ci biir gaal gi sëriñ bi waxtu yi mu jëkk julli ci gaal gi mooy tissubaar timis fekk ko fa gaal gi largué premier escale gaal gi Conakry la ca ëllëg sa cuisinier bu sant mëroon di wàcc nuyu sëñ bi ni ko man day nag ma ñaanal fii lañ may wàccee fii ci Conakry lañ ma affecté nag ma ñaanal waaye gaal gi kat mu nga jëm Gabon sëñ Tuubaa nee na keroog lu jëkk dégg turu Gabon mu listixaar ko listixaar gi won ko ni ko Gabon goo gi nga dégg fa lañ la jëme ak saa sëñ Tuubaa gaal gi daal di dem moom Grand Bassam en Côte d'Ivoire gaal gi dafa paan ñu dugal ko ci beneen gaal bu tudd Cap Lopez Musaa Ka wax na ko mu daal di romb sa centrale daal di jaar Dahomey jaar Assoume jaar Cotonou daal di dem Doualo ñuy laajte doomi Asta Waalo mu daal di ñëw nee na foofee sore naag mbaa fëli poste bu lëndëm la waxtu la fay am ñu liit mu déqi ilaa Cap Lopez ci bi dans le Matadi la jullee ci géej gi du 21 septembre 1880 ku wedd rek na nga ñëw Assane Diouf laa tudd dëkk 60 avenue Lamine Gueye sama numéro téléphone 533 85 63 sëñ bi julliwul ci géej gi 21 septembre sëñ bi mu ngi julli ci géej gi dans le Cabinda ka ko fekkee mooy le commandant Clément Thomas ak sàmbalaw bi te sëriñ bi julliwul waxtu tissubaar rek yéegaat ci gaal gi sëñ bi ñaari waxtu la julli tissubaar ak tàkkusaan tubaab bi moo ko ni pont ak dénk ak marto ak sengo la ci am mu ne ko dara mu ne ko moom lañ liggéey suñu gaal te boo julli ci gaal gi tooñ sa borom te boo julli tooñ sa borom sëñ bi ni ces der bi
sàmbalaw bi xam ni bu sëñ bi sànkoo day dee sàmba ñëw taxaw ci cabine gaal gi ni ko foo jëm sëñ bi ni ko damay wuti foo jullee bàyyi leen seen gaal sàmba ni ko buntu bi doon jaar moom te sëñ Tuubaa du xëccoo sëñ bi ni gees ci fenêtre bi sëñ Tuubaa moo ko bind nee na mu gis Sidna Jibrilu salaatu alayhi wa salaam ni ko yàlla moo ma yónni nee na pàkku Makka ak bu Médine ak bu Touba ak bu Njaareem ban nga bëgg mu indi la nga julli ci Sëriñ Tuubaa ni ko na fa bàyyi bu Makkatal Mukarram na fa bàyyi bu Madinatul Munawwar na fa bàyyi bu Touba li man jël zënd bil yow mi li man aklam fil xaw mi na ma indil pàkku Njaareem mooy paqaatal ma baarak pàkk bi ñu barkeel fi may teer Rasulullah yow mal xiyaam lakk ba nee na Jibril ni ko loo gaaw ma jiitu la ci mbeex mi sëñ Baabu Dibu mu sëñ Tuubaa moo ma ko nettali nee na sëñ Tuubaa moo ko ni ndax mos tooy naa mu ne ko Mbàkke loolu la tax a tooy mu ne ko maa gën a gaaw Jibril nee na sëñ bi daal di sànni der bi ci géej gi ni wasixtu bi rabbil arsi sil jooda wal afi ma al Mustafa wallahi lii muxladin safi moo tax ku la wax ni la sa maam moo tëyal sëñ bi der bi ci géej gi mën nga ko bañ weddi waaye sëñ bi bindul turu wasixtu bi rabbil asad Diouf wasixtu bi rabbil Mor Ndiaye sëñ bi wasixtu bi rabbil arsi borom ars la wax ci daraje kan mu ni Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam yéen ñi jàng muxaddimaat jàng ngeen loolu du ay fo sëñ Tuubaa du fo Cheikh Bamba lu Musaa Ka wax Cheikh Bamba daal di jàpp julli wàllu tisbaar gaa yi ba dara yee ñoo ko maamun billahi li leen doy waar foofee la julle salaatu asri bi xayri usri daa julli tisbaar sëlmal taalifa xasida muxaddimatu am daa taalifa xasida muxaddimatu kitma taalifa xasida muxaddimatu kubra taalifa mu xasida muxaddimatu nasri tàkkusaan jot mu julli tàkkusaan ba sëlmal door a bokk ñeenti muxaddimat yi yéegaat ca gaal ga l'histoire est là il faut vérifier boobee fekk na nag sëñ bi làkkatul olof Musaa Ka wax na ko sëñ Tuubaa wax na ko mu ni meles mel ni nekkatul ci duniyaa ñuy aaye jël yi di aaye tool bi taalub sëriñ bi daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey gaañi teye ko wuteeg booba ñeenti atu yàlla sëñ Tuubaa gisu ko mu làkkanteel olof ay tubaab lay waxal ak xeetu galwaa 4 ans au jour le jour ne ko Tuuba ak sa Tuuba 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 li abdil muridin saadixin law moo bi xidmatin aw bi ubin aw hadiyaadi Sëriñ Bamba nee na Tuuba li abdil muridin saadixin law moo bi xidmatin aw bi ubin aw hadiyaadi jërëjëf ak sa waa Tuuba li abdul muridin saadaqin law moo bi xidmatin aw bi ubin aw addiyaati néew buñ ko tëralee teg ko ci kees ni maa ngi koy yóbbu Tuuba fu néew bi jëm ñu ni Tuuba de lañ ni fa lañ ko yóbbu mooy ñu ngi ko yóbbu ajjana ak sa waaw sëñ bi waaw mooy ñu ngi ko yóbbu ajjana Tuuba mooy ajjana kuñ fa suul ak tooñ boo mënoon tooñ ci yàlla dañ lay jégal kër rawukaay la Daaru Salaam kenn du fa laaj kenn dara Sëriñ Moas Mbàkke moo ma wax man Xaadim Gise Pape Maguette Wade soxna su tudd Ndeye Mariam Keita génn àdduna 23 novembre 2002 mun ni nañ ko koy indil keroog bañ koy denc man booy Dakar la maa ngi jonkan sëñ Moas taxaw daal ni day dem àjjana ma ni xinnet xool ko xaw a tiit mu ni Cheikh Abdoul Khoudous moo ko wax bu yàgg ba tey mi ma ko wax weer wi sa waxaat na ma ko nee na dëkk bii ki fi jëkk a faatu man duma fàtte soxna Maram Balla Faati Sill la nee na booba ma nga njaareem ci sëñ Touba ñu fekk ko fa tàgge ko nee na sëñ Touba ni ko ñooñu lu ñu wax mu ne ko soxna Maram Balla Faati Sill ma nga ma joxoon lañ ne def na ko biig sëñ Touba ni ko loo leen wax mu ne ko nañ dem daje njaari Touba laa leen wax nee na sëñ Touba ni ko woo leen ñu ñëw xaar ma wax ci ak yàlla nee na sëñ Touba dugg ci biir néeg bi ni ko yàlla nee na toolu sëñ Matar jabbu naat ba ca penku dëkk ba penku tool ba kuñ fa deñ nga tàbbi àjjana murit bi dellu ginnaaw mooy am néew naan yàlla na tàbbi àjjana
néewu murit dañ koy ñaanal leer ak maqaam mu yokku sëñ Tuubaa mu bind ku bokk ci man bu faatoo tàbbi àjjana néewu sëñ Tuubaa nag di ko ñaanal mu tàbbi àjjana mel na dangaa weddi wax ci sëñ Tuubaa mi ngi mel ni Assane Diouf mu solu bëgg dem fenn nga naa ko sëñ bi yàlla na nga solu waxi dof la ngeen baal maaq jërëjëf sëñ Assane kenn doyalul ci waxtaan wi ñëpp tàmbali woon nañoo tàmbalee nag bëgg a déglu jëmale suba te xam nañ ni bu ñu doon dem ba ca kanam duñ gën a dem waxtaan wi gën a neex di gën a tegu ci xam-xam noo ngi lay ñaanal sunu borom guddal fan wi lool te wéral cër yi kilifa yi war a yeewee ko fa sori rek a tax waaye kon jàpp naa ni dana gën a gudd insha allahu rabbi noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm mbooloo mi kon ñu maase teewlu sëriñ Ahmadou Mbacké moom sëriñ Moas moom sëriñ Cheikh Fati Fall moom maam Thierno Birahim borom Daaru Moxti mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbokku taalibe yi jëmale ko ci soppa yi ak wóllëri yi nga xam ne ñoo am lante woon ak way juróom mu baax wa di sëriñ Moas Mbacké Balla kon dañuy lay bàyyi xel rek. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittabiahum bi ihsanin ila yawmi yub'asun mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la yàlla jiital ci boppu yoon wi muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ko ñaanal yàlla fan wu gudd wa ànd ku wér ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuuba mu dund ba matal lépp ñu ànd ak moom lépp ko ñaanal Sëriñ Abbas mi fi toog toogaayu borom Daarul Moxti kazalika di ko ñaanal Sëriñ Mustafa Habsatu mi sunu buntu ci Sëriñ Tuuba fan wu gudd ànd ku wér ba mu àggale lépp di ko ñaanal Sëriñ Muntaxa mi toog toogaayu Sëriñ Cheikh Fati Fall xam naa kàddu yi jotaay bi yàggu na ñu ngi koy jégalu mbooleem mbokku taalibe bi rawet na kilifa yi fi nekk waaye comme day lu mënta ñàkk ñu tënk pour mën a yeeweeku kàddu yi cant la moo ciy jiitu cant gi nag képp koo xam ne yàlla dogal na ci suba ba léegi nga jaar fi teg sa tànk jàppal ne ñu xam la wala xamuñu la wala ñu gis la wala gisuñu la wala ñu tudd la fi wala tudduñu la fi sant nanu la waaye nag di ci jiital sunu kilifa yi nga xam ne yàlla dogal na ci suba ba léegi ñu jaar fi ñii des fi ak ñun ba tey yaakaar naa sëñ Ahmadou mi fi jóge sànq sunu mag la sunu lépp la Daaru Musi la jóge ci ngoon la gontu war a delluwaat kooku cant gu mag a mag lañ ko ameel waaye nag dafa xam ne bisam la Sëriñ Ousmane moom Baye Cheikh Khady mi toog fii sunu kilifa la ku ne xam na ni jotaay bi yàgg na waaye da koo toog te lépp jaare ci sëñ Abdou mi nga xam ne mooy xalifa Baye Cheikh Khady doon ku baax doon sunu kilifa doon sunu xarit doon ku ñu jàppale ci bis bi nag yabal ko fi mu teewal ko fi ñu ngi koy sant ci turu sëñ Abdou di ko yóbbante ak cant di sant sëñ Maas Boussa mi nga xam ne moo fi teewaalal fi sous-préfet muy Jibi Jàllo moom it wax dëgg yàlla wone na ni doomu daara la ndax doomu daara bi mu doon moo ko may mu mën a toog fii ak ñun li jotaay bi yàgg gisoo ci moom benn soppi ko guy wane ne jotaay bi yàgg na wala sonn naa ci waaye def ci ànd ak ñun rek wane ne doomu daara la lii lu ko war la loo xam ne da koy def ni nu koy defe ñu ngi koy sant bu baax xam na moom cant gi ñuy cant nag cantuk boppam la guñ jëmale ci jëmmam ji toog xam naa la ñuy sant sous-préfet après daañu ci ñëw di sant Serigne Khadim Kamal mi nga xam ne moom it sunu xarit la moom da koy wax saa su nekk bariwut ay xarit bu ko amet buy lim mënuma ci génne wane war na ko tey wax dëgg yàlla ndax géejawaay la jóge mu sori mu bàyyi léppam ñëw won ma ne ma bis bi man ak yow ñoo ko bokk
cant gu kawe laa ko sant di ko seddal mbokku taalibe yëpp te sant mbooleem kilifa yëpp rek ni ko maam Thierno tudde xëy na dellu si waat ci ndax benn la ndax suñu làmmiñ la ko tudde waaye ñuy sant itam ni ñu ko waxee kilifa yi sëñ Abdou Lahad moom Serigne Cheikh Fadlo suñu kilifa la jaar na fi Serigne Mountakha moom Serigne Cheikh Faty Fall mbooleem kilifa yëpp soxna Bintu soxna maam Faty ñi nga xam ne suñuy bàjjan lañ ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ndax ñoom ñoo bokk bis bi waaye di sant itam ki yàlla jiital ci boppu réew mi ndax bu lu tax cant di am mooy dafa yàgg bokk ci suñuy kàddu ne fii ku fi deful dara deesu la fi sant ñaareel ba boo gisee ku mel ne sous-préfet Djibi Diallo ma ameel ko ak cant mooy moom nii adjoint bi mel la mel mooy nit ku baax ku yaatu ku ubbil boppam ñëpp yàlla dogal na bi ñu xamantee daaw dongu la ci lii lañu xamante waaye ubbil nañu boppam ci côté yëpp heure boo ko soxlaa boo ko woowee boo ko jotul sax bu paree moom moo lay wool boppam yàlla dogal bi ñu jubee cant yi ni ñu ko daan defee année yu nekk jël sunub lettre dem yóbbu ko fa nu ko war a yóbbu ca kilifa ya bu nu ko musaana defit wax naa ko bi ñu toogee nee naa ko manees na laa tontu waaye tontu bi day doon tontu bu rafetal rek buy wane ne ci président la jóge waaye ndeem moom ndawam la te ñoom ñoo ko mën a jàppale ci liggéey bi mu liggéey ndax ñoom ñooy escalier yi nga mën a jaar pour dem ci moom bu ñëpp defoon ne moom xëy nañ bu ñu joxee suñu réew ay nit askan bi mën nañu bañ a am ak ñoom jafe-jafe ndax lu metti askan bi ndeem ñoom ñoo ne ci terrain bi dañ leen ko jotal kon bu ñu nee xëy na président lettre yi ñu ko daan jox jotu ci mën nañu ko jàpp ndax bi ma demee jox ko lettre bi ne ko joxal ñu ko lam ma wax ne ma ci kàttanu yàlla lettre bi dinaa ko jox su ma ko mënul woon duma ko jël loolu itam noonu la doxale ak ñun ci yombalal ñu fii parce que fii itam pour ñu autoriser ko ci loxoom la ne bu ko neexoon mën na ci indi gàllankoor waaye daf ñu ko yombalal ci côté yëpp bis ba ñu demee nga xam ne boobu cant gi des na presque weer la ne ci changé nañ ko autoriser ma ne ko bàyyil ba mu jigee dinañ fi yónnee ñu ñëw ay ndaw bu ñu ñëwee nga autoriser ko bi ñu ko joxee lettre bet tey yàlla dogal am na ndaw lu fi ñëw lu tukkee ca président ku ñu naan Ndonga Njaay xamal ma ne ma président moo fi yabal ndax dañu jot sa lettre sa yónnee wax dëgg yàlla teewal ko fi ci teewaay bu rafet wax ay kàddu yu rafet yu jóge ci moom wax itam ay wax yu rafet yu jóge ci moom loolu nag mënuñu ci lu dul ñu nit delloo ko sunu cant ndax bu fekkee ne bu ñu wootee wuyuwunu donte duñu wax ci moom lenn ndax it du dara waaye nag am nañu bu yónnee ci sa bis nga sant ko kon ñoo ngi sant président de la république bu baax a baax ak ndaw li mu fi yónnee nga xam ne conseil la muy Ndongo Ndiaye di ko jaar nag ci turu sous-préfet muy Djibi Diallo mi nga xam ne moom dama ne cant gi ñu ko amel ci sunu xol rek lañ ko tibb kon sëñ Mass na nga ñu xamalal sous-préfet ne ko sant nañu ko ak mbokku taalibe yëpp dama ko waxe woon rek jàpp nañ ko jàpp koo xam ne daal li olof di wax rek teraanga moo koy fay waaw lépp loo xam ne defal nañu kat bu yàlla dogalee itam mu yittewoo ñi ci lu mu mën a doon te ñu mën ko ca fekk dinañ ko ca fekk bu soobee yàlla loolu na ko xam mu jotaluñu itam cant gi ka nga xam ne moom mooy kilifaam noonu la ñuy sante ni ko Allah ji waxe Jóob si mi nga xam ne moom yaakaar naa bis bi da cee bokk moom chaque année la muy def da koy def même bu ko yëgul buñ ko yëgulul woon mu dégg ko dina ko ci def kooku digganteem ak sëñ Moise la woon yàlla ko yàlla fay lu kawe njortam ci barkeeb Serigne Touba sant ñëpp Cheikh Mbacke Lo mboolem ku fi def rek ñu ngi lay sant yaakaar naa ni sëñ Falloum sëñ Modou Fati Xëri njabootam ñëpp yónnee nañ leen fi ñu ngi leen di sant sëñ Basiru Abdou Khoudous sëñ Ahmadou mi la fi yabal mu teewal ko fi ñu ngi koy sant sëñ Maam Thierno Aydara yabal na fi taalubeem sëñ Modou Abdou Khoudous yabal na fi doomam sëñ Abdou Mbacke mi fi jóge léegi mboolem kilifa yëpp yabale nañ fi ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm kàddu yi xam naa dafa mel ne sëñ Ahmad li ñu naan sama lanc rek la génne daanaka ñoo bokkoon fu ñu waroon a jëm waaye dugg na fa waaye dañ fay dellu tuuti rek muy fu ñu dajaloo en tant que ay mbokku taalube mënuñu bañ a
ñaaxante soññante ci li ñu boole muy lenn dong muy jaamu yàlla ndax kat jaamu yàlla moo tax ñu indi ñu fii ci suuf sunu borom bi mu bindee doomu aadama indi ko fi mu jaamu ko moo tax mu indi ko fi du leneen du fo du dara Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne itam ñun moom lañu gëm yaakaar ko yoon wi mu ñu joxoñi du lenn lu dul yoonu jaamu yàlla te ñëpp xam ne toll nañ ci jamono boo xam ne jaxasoo na ni ma ko waxee woon barki démb rek ma ne leen pour man waxtaan yi jërul ñu naan suba tem lii tem la tem bi benn la mooy jikko yi yàqu na yàqu goo xam ne mën nañ ciy waxtaan ba àddunay tukki rawatina Sénégal gi nga xam ne li ñu doon ay gone ñëpp xam nañ ne réewum teraanga lañ ko doon bàkkee réewum sutura yërmande dañ na fi bis bu set nga gis wax ju ñaaw jëf ju ñaaw yoo xam ne ay nit ñoo koy defante ñoo koy waxante te rusuñu ci dara jikko yi di gën di yàqu lëndëm di gën di am mu mel ne que ni ma ko waxee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo war a faje dafa mel ne tey silmaxa mooy wommat silmaxa ne moom tax silmaxa ba xamul ne silmaxa koy wommat kon ñi jiite kilifay diine yi am nañ ci part de responsabilité boo xam ne war nañu xoolaat seenu doxalin ndax bu fekkee ne ñoom seen métier lenn dong la muy yare jàngale ak xamle waruñu leen a dégg wala ñu leen di gis ci loo xam ne nii du noonu ndax ki lay roy jàpp na yow loo def loolu la ndax jàpp na ne fa nga toll kooku waroo koo sànk ci say jëf mu mel ne que ñi mel ne man sama classe gi sànkaate gi dafa bari ci ñoom ci dajale mbooloo wala am alal ba tax seetuñu ca ñi ñuy wommat yoon wañ leen war a jaalale kon nañu góorgóorluwaat ci jaamu yàlla ndax Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar ni ko sëñ Ahmadou waxee xam-xam la fondé yoonam wii xam-xam di fi bëgg a tumranke ci yoon wi mu mel ne que ñi nga xam ne sax ñooy kilifa yi ñu ci ëpp ci ñoom xam-xam sax duñ ko jiital ci seeni mbir sant yàlla nag ba ki fi sëriñ bi teg muy sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee xam na loolu ba tax mu jug léppam mu jëme ko ci xam-xam te xam ne lii taxaw muy yoonu murid wii xam-xam moo ko fondé dem nañ nag ñun ba yaakaar ne alalu àdduna moo ko fondé déedéet sëriñ bi xam-xam la ko fondé teyit ku wàcc sa ànd boo dem rek danga cay fekk boroom kon nanu yaraat njaboot gi te xam ne jaamu yàlla moo nu mën a jariñ fii ñu ne ak fa ñu jëm ëllëg Sëriñ Tuubaa bi ñu yaakaar fonkoon na ko ba dañuy wax ne bis mus nay julli muy taw bu bari ci kawam bi mu paree taxut mu dagg jullam bi mu sëlmale li mu laaj mooy ndaxam julli muy taw de metti na ñu ne ko waaw mu ne waaye ñu suul la sa bàmmeel di tàkk sawara moo ko gën a metti kon buñ ko woyee fa lee dañuy nax sunu bopp ñun ñi foog ñu wax leen dëgg buñ leen dajalee fii bi ngeen ñëw ñu leen di raay li ginnaaw ëllëg sunu borom ñun la koy laaj kon ndeem yow ki nga yaakaar bu julli jotee nga gis ko mu julli su ko woor jotee koor gisee nga gis ko mu dàq laa woor yow nga ne doo julli doo woor ah loolu de dalum xel la waaye sëriñ yi ci ëpp boo demee julli ñoo ko gën a fonk ñoo gën a fonk jaamu yàlla kon fonkaat leen jaamu yàlla bu baax te ñu rafetal jikko yi nañu rafetal jikko yi bàyyi wax ju bon ji bàyyi yàqante gi ci internet bi mu mel ne waxukaay yi dafa yomb goo xam ne chaque jour nga gis ku toog defu vidéo am lu ko neex wax xamuñu kilifa xamuñu ku ñu war a wormaal ak ku ñu warta wormaal lu neex waay wax force ñu yaraat suñu jëmm yi àdduna bu jeex a jeex lañu toll firnde yi bis bu set nga gis ko bis bu set nga gis ko te sunu borom wax nañ ko ci alxuraan wax joo xam ne naxunu sunu borom lépp leeralal nu ko ci alxuraan yónni ay ndawam yónnenteem bi ñu demee ba amatunu mu yónni ñoo xam ne dina ñëw continuer njàng moomu di ñu ko jàngal kon nanu góorgóorlu bañ a nax sunu bopp te xam ne àdduna dafa gàtt te xam ne àdduna luy jeex la te xam ne àdduna li ci des jarul lenn alxuraan li mu wax rek
wa laqad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum. daañu leen fi jële benn benn par benn benn ndiki ñu leen fi indee woon par benn benn te lépp lu ngeen fi réalisé woon da ngeen ko fi bàyyi. kon gisuma lu fi jar xëccoo, gisuma lu fi jar xeex, gisuma lu fi jar def lu bon, gisuma lu fi jar yàqante. sunu boroom waxaat ñu wa ay min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. ndaxam yéen a ngi romb saa su ne samay kiimaan ci suuf ci asamaan ci nejoor ci càmmoñ te du tax ngeen doon du continuer doon way sàggan rek di doon ñu sàggan rek. doomu aadama nag bu demee ba nga xam ne bàyyi ma sax moo ko tane ciw jikko mooy àdduna moom kenn xamatut lan moo fi des. kon mbokku taalibe ñi ngi ñaaxaat sunu bopp di leen ñaaxaat ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla, góorgóorlu ci wormaal kilifa yi, góorgóorlu ci jéggale tey jëllale te xam ne loolu rek moo ñu mën a dimbali. ñaareel ba itam liñ naan ku wax lii wax laa, mënuñu toog sunu jotaay ba jug te kilifa yi yàlla teg réew mi ci seeni loxo duñ leen soññ ci lii nga xam ne dañu ko bokk ak ñoom muy réew mi le. réew mi nag ni ma koy waxee saa su ne lu ñëpp bokk la, kenn moomu. lu ñëpp bokk nag la ci ëpp solo mooy dañ ko war a rafetal. ñaareel ba itam bu ñu ko jëlee teg ko ci ay loxo nanu xam ne kat lii dañ leen ko dénk waaye du moomeel. ndem du moomeel nag lu ñu dénk la nga am ci ma am ci dafay jaadu ñu rafetal ko. ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi ni ma koy waxee saa su ne mu geesu askan bi ko faloon. askan bu am jom la jiite, jeunesse bu bëgg a liggéey la jiite. boo leen di xool di leen gis ci mbedd yi di leen gis nga xam ne ñu jàmbaare lañ, ñu bëgg a liggéey lañ. kon ngal la nanu geesu askan bii nga xam ne kat ndeysaan sonn nan te ñoom rek ñoo leen mën a geesu. nanu yërëm askan bi, nanu jàppale askan bi. lépp lu waay di def di ca daan dooleem di ca góorgóorlu kooku dafay jaadu ñu fekk ko encouragé ko dimbali ko. baykat ba ca àll ba nanu ko jàppale. ndax ni nga xam ne moom la ñuy doxalee mbirum mbay mi surtout doxalin wi il faut ñu seetaat ci bu baax. ndax bu fekkee ne nawet dafa dëgmal ñu jël engrais wala jiw ne yóbbu nañ ko ca baykat ba, bu fekkee ne état moo ko joxe ka génne amaana def na devoiram pour joxe, mais ñam ko teg ci seeni loxo lu tee ñu séddale ko séddale ma gën. fu mel ne Daaru Musi laa mën a jox exemple fa laa dëkk. année bu jot nga dégg ñu ne aw jiwu am na fa, ña nga xam ne ñoo cay bénéficié kenn bayu ci, kenn nag laa wax kenn. man mii nga xam ne damay dem ci tool mosuñoo ñëw ne ma lii yaa ko moom, déedéet. su ma bayee maa dem jëndi suma gerte man. kon nañu xoolaat jàppale baykat bi. réew mënul développé te am mbay góorgóorlu wuñ ci. boo demee ci réewu nasaraan si mbay sàmm moo tax mu développé, ñi fa dem xam nanu ko. ñett yi itam waxoon naa ko daaw, dinaa ko waxaat. nañ leen dooleel. takk der yi nañ leen gën a jàppale ci liggéey bi ñuy liggéey, ndax ki yor sa kaaraange kooku warees na koo teg ci ay conditions ya gën. li nga xam ne dañ leen ci ŋàññi naan li ñu jël ci mbedd mi, amaana bu ñu leen tegoon ca conditions ya gën du amee noonu. ñi ci hôpitaux yi nañ leen gën a jàppale, ndax Sénégal dama dem Daaru Musi fan yi yóbbu malade hôpital. hôpital ba moom ñun amuñu sax hôpital, ñun centre de santé la ñu am. mais situation yi doy na waar lool. Daaru Musi musuma toog fii di ci wax, mais tey dinaa ci wax. ndax dafa manqué ñu ko waxal. njiitum réew bu waree deful pour man kilifa ya fa nekk te am kàddu war koo wax defal ñoo ko waxul.
kilifa yi nanu xool seen aqullahi taala jàppale askan wi te bàyyi intérêt général seen intérêt personnel te loolu moo fi am intérêt personnel la Daaru Musi nan ko taxaw lee ñu fa def tey ku mel ne Abdoulaye Wade mi fi jóge woon wàccoo woon na ak ñoom ku la defaloon ñetti ministre mënuñu fexe ba ñetti ministre defuñu fa tous ba tey nga yor centre de santé boo xam ne boo fa demee mën nga fa jëlee sax feebar ndax ay yooyu bari ma dem ñu ne léegi malade bi foog ñu yóbbu ko Touba ñu ne waaw ñu ne ambulance bi ñoo ciy def carburant man dama waaru ma ne ambulance bu ñuy def ambulance kenn waru ko ci def parce que ñun ñooy fay ñi nekk ci hôpitaux yi ñun ñooy suñu xaalis moo ciy dem mais député bi ñuy jël di ko jox nangami litre de gasoil est-ce que kooku ñun gis nañu njariñ bu ñu amal nanu waxante dëgg hôpital yi nañu fa def matériel jàppale leen jàppale ña fay liggéeyee nit warul feebar dem hôpital ñu koy négliger ngir leen problème mu matériel wala amoo alal loolu jaaduwul jàngalekat yi am réew mënul dem sans xam-xam nañu jàppale enseignants yi ci dimbali leen teg leen ci ay conditions yu baax pour ñu mën a jàngal xale yi ci njàngal mu dal réew mi mën a jëm kanam loolu bokkoon na ci li ñuy wax Daaru Musi nag li ma wax sànq rek problème mu ay kilifa la am xalifa bi jàmbaar la parce que ku bëgg a defar la mais ñi la wër bu ñu la jàppalewul doo dem Daaru Musi dafa manqué lépp la manqué amul dara du corniche du dara Daaru Musi moom man ba ma xamee ba tey nee laa ko xamee jàpp naa ne sunu waajur yi fu jóge woon wala sunu maam yi bu ñu jël si waatoon du ñu gëlëm seen kër yi direct la ñuy def parce que dara changé wu fa loolu du président bu deful ña fa nekk nan ko wax ne ko lii war na fi def ko loolu mooy problème mu Sénégal yépp mais Daaru Musi ga ma dëkk laa sañ a wax nanu jàppalee sunu dëkk yi ñaareel ba mooy itam yoonu murid li fi xew nanu ko baax di jug di wax ci turu sëñ bi lii amu fi woon di wax ci turu sëñ bi di wax lu la neex wala sëñ bi wax loola ci kàddoom nga toog di wax sa kàddu yu bopp di wax loo xam ne yow sëñ bi wax loowu la ko loolu nanu ko bàyyi te respecté sëñ bi wormaal ko ku ci politique wala nga farag nit nga dem forek moom assumé ko mais bu la sëñ bi wax loo wala mbirum sëñ bi ñu xam ne taalibe yi ñépp a ko séq ñu bañ ci dugal loolu wax naa ko barki dem ma ne lii commencé am ba taalibe boo ne sëñ diw mu wax ca lu bon du lenn lu dul politique tubaab ba xeex ba mu doon xeex bu njëkk moom la indi mais da koo changé bu njëkk dafa doon ñëw di jàpp di yóbbu di indi ay armes léegi defatu ko léegi système bi la changé système bi neexul xam ci boo amul xel léegi fexe na mooy li ma wax keroog ba nga xam ne fexe na ba ñu créé seen lu mat fukki sëriñ quelques sëriñ yoo xam ne ñoom la ñu dooleel ñoom ngay gis ci média bi ñoom ngay dégg ci presse bi ñooy wax te bu ñu waxee wax lu ñu leen jéppee ñu ne voilà ñi ngi nii ñoom lañ yaakaar lu leen neex la ñuy wax or que ñoom ñoo gën a néew ci sëriñ si te sax yàlla xam doy na kon sëriñ si nanu yeewuwaat te xam liñ leen defal lum doon barke bi ñu am day continuer ba faw nit yi àdduna yi li ñu am day jeex wax naa ko keroog ma ne gis nañ fi ñoo xam ne bañ fi jógee yàgg na seeni barab ba tey nii nit dafay jële dépense loolu mooy barke faatu sa barab ñu fay jële dépense yow xamoo loolu nga wàcc li la sëriñ bi defal nga xamoo ko nga topp poñetum àdduna moo xam ne ñëpp dégg la sëñ bi waxoon ba Maamoor Anta Sali nelawee ba ñu ko waxee ne ko demal nga jaala ji Lat Joor ndax wala réew sëñ Maamoor Anta Sali la woon amaana li mu ko defaloon mu defal la ko fa mu ko tegoon mu teg la foofu mais la mu leen wax leer na mën naa koo jaala ji ndax wala réew woon waaye dem fa nag mu may jox ay postoog yooyu loolu ñëruma du ma ko def bu dee loolu ñun bu doon ñu ne koo ko ci wax doo ko waxaat loolu moo waral mënuñoo jariñ kenn dara li ci ëpp du taalibe yi la ñu war a faj ñoo gën a feebar sëriñ si danoo tawat ñi ci ëpp danoo tawat seen bakkan la ñuy waxe seen bànneex la ñuy waxe intérêt yi bopp kese moo leen ñor dañu góorgóorlu ci jàngalaat taalibe yi sëriñ si fa leen seen maam yi tegoon nañ fa delluwaat te xam ne loolu rek moo leen jig leneen jigu leen nañu góorgóorluwaat politiciens yi élection la ñu jub si réew mii jàmm la ñu fi soxla réew mi jàmm la ñu fi soxla réew mi kenn moomu ko ñun ñëpp ko bokk buñ ñu fi nekk fii sëñ bi gën a néew ci réew mi bëgg ñoo yàqal suñu réew mi dem seen yoon ñun nanu am fu la yeewu am fu la yeewu mooy suñu réew bu ñu ko fi yàqal ñi lay fii wax yépp génnal ci mbedd mi defal li defal la doo fa gis seenu njaboot
fula ji ak fayda ji mooy ñun ñu xam suñu devoir bu jotee ñu defi ko koo war a àndal nga dem ànd ak moom koo warata ànd nga xam ne ànduma ak yow mais ñoom gis nga leen man su ma déggee seen kàddu sax man dama naan ñii dañ ñoo yàpp ay askan mi lañ génn réew mi ñanga nangam bëgg a taal suñu réew mi moo mënu ko ñun ñëpp a ko bokk bu ñu yàqal suñu réew mii ñun ñoo ko bokk bu fi kenn génn naan da ngay jëm dem leen gis nga waxoon naa ko fi waxaati ko fi 2012 ña ci faatu woon perte nanu ña ca jële woon ay blessures perte nanu bu leen fi kenn génn naan leen da ngeen di cem kër bu voté jotee dem leen ngeen voté li ki ngeen bëgg a voteel dem toogi seen i kër ñoom bu ñu bëggee manifester dañ ci jiital seen i jabar ak seen i doom bu boobaa ñu mën leen ci fekki mais taxaw fii di wax sa wax ju rëy di naxaate kooku dafa war a dakk ki jiite réew mi jàmmi réew mi ci loxoom la ko yàlla teg moom bu réew mi amee jàmm moom moo ko war a tax mu am jàmm du caagi ni jënd arme wala nangam mooy tax déedéet na fexe ba lii ñu ko dénk muy réew mi élection yi mu jaarale ko ci yoon ñi ko xam ne ñoom ñoo ànd ak moom itam ñu fekk ko ci jàmm jooju parce que jàmm ñaar ñoo koy dox kon le président de la république na xamaan ne réew mi jàmm ji ci loxoom lañ ko teg du fitna du dara carte mooy fale moo ko fi tegoon carte fi jëlewaate kon bu muy jàpp ne réew mi moomeelam la wala moomeelu kenn la na góorgóorlu bu baax ba sàmmal ñu jàmm jooju organiser ñu élection yu jaar ci yoon yu jub bu ko defee képp ku yàlla dogal nga war a fete qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanjihul mulka mimman tasha nguur su la ko suñ boroom di jox ak wëñ fiil bu ko xëccoon sax mu ñëw waaye bu ko waree jël bu ko àdduna bépp takkoo ni buum di ko xëcc du tax mu du tee mu dem bu ñu xamee loolu du ñu sonn Firawna ñeneen ak ñeneen amoon nañ fi nguur yu gën a rëy mais ba ko suñ boroom jeexalee dafay jeex ñu warmalaat itam kilifa yi ci waxin yi ci lépp rek loolu daal xëy na li ñu bëggoon a wax bari na jotaay bi yàgg na waaye ñoo ngi sant ñëpp bu fekkee lenn nag dëng na ci wax ji nañu ko jéggal te xam ne rafetal dong moo ñu ci tax a jóg ñoo ngi gërëm njabootu sëñ Moise gépp góor jigéen ñi ngi gërëm mbooleem mbokki Daaru Musi ñoom Moustapha yéen ñëpp rek ñi ngi gërëm sécurité bi ñi ngi gërëmaat bu baax sëñ Moise Boussa mi nga xam ne adjoint sous-préfet la teew fi boobu ba léegi bàyyi lépp ñu ngi koy gërëm ñoo ngi gërëm mbokku taalu bi yëpp daayira yëpp rek ku lim juum képp ku fi jaar rek ñu ngi lay gërëm la sant di ñaan jàmm ju bari ci réew mi yàlla nañu ko yàlla defal yàlla na ci jàmm njëkk mujj ci lii ñu dëgmal te it ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamina assalaamu ala man ittabaal huda jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacké balay sa kàddu yi am na solo lool dajale woo taalibe yi rek di raayante ak ñoom wala di leen wax lu leen neex waaye dëgg rek nga wax ñëpp tey noo ngi ñaan suñu borom guddal fan te wér cër ne ñëpp nangu ñaan ne ñëpp tàllal te wax amin yàlla taxawaay bi yàgg lool Mbacké bu ñu noppee Serigne Xaasim Mbacké